ngi sant yàlla subhanahu wa taala moom mi nga xam ne ci tawfeex gi mu ñu defal lañu bindee walaay mënuñu koo fay xanaa di ko sant mënuñu koo sant xanaa di ñaan mu nangu ñu sant gi mu bëgg ñu sant ko ndax bu ñu bàyyi wala suñu bopp du ñu am njariñ te dañuy perte kon suñu boroom ñu ngi lay sant ko amul àpp di seen néew doomu yaay buur sa nguur gi bokk ak kenn di seen Seydina Muhammad jaamoon la ndawam la yàlla nga doole fal ak mucc maa ngi fàttali suma bopp di leen fàttali rek yàlla topp yàlla li tax nag génn gunu ci xes maam Ibrahima mooy moom ak Moussa dañoo bari seeni xes ci alxuraan loolu daf ñoo waroon a woo pour ñu koy jàngat jafe-jafe yi ñu am buñ ko amee ñu xool nuñ ciy génne bi ci gën a am solo nag caabi problème yépp te fu mu amul problème am su ñëwul solution du am te ñu bari di ko négligé mooy unsur tawxiid mooy wéetal suñu borom mu metti lool nga sax ci wéetal ko day tijji ay problème day génne ci ay problème day tijji ay bunti xéewal di génne ci ay problème moo tax ñu dala ci waa Ibrahima ndax daf koy dundal lu bari royuwaay bu matale itam ci forger personnalité maanaam defar nit ku am personnalité ku teg ci dara amal njariñ boppam amal njariñ société am parce que nit moom bu amalee boppam njariñ amul njariñ ci société bi bu dëggal nit kooku moom dañ koy awee nit rek waaye mel na ne bokkul loolu nag yaa ngi koy amee ci jàngat gi yàlla wax Ibrahima ndax bu ngeen seetloo suñu borom xëyul rek tagg Ibrahima dakaa bàyyi mu dund épreuve yi ba jàll génn ci ngëm yàlla wéetal ko yàlla ne ko tànn naa la moo tax ñu waxoon ne toujours yow da nga war a dund ay épreuve di ko surmonter benn par benn ba pare nga rafet ci yépp nag waaye boo ci rafet ba ci gën a baax mooy bu épreuve yi jeex fekk ne yow wéetal nga yàlla wéetal boo xamante ni bii amul benn sikki sàkk ndax tentation menace yëngalu la xaalis yëngalu la pouvoir yëngalu la mooy sa borom rek moo la jaral lu ne boo la cee nag waxal lu mu lay jariñ Ibrahima li mu ko jariñ mooy yàlla daf koo tànn non seulement daf koo tànn mais daf ko def royuwaay ngir xeetu islam bi yépp ndax li mu déggee woon matal na ko te mooy wéetal borom bi jaamu ko moo tax yàlla def ko mu nekk imaamu xeet wi yépp ay waxam itam di fi des ba yawmal xiyam mu wane ne diine itam benn la moo jóge woon ci aadama jaar ci Nuux jaar ci moom ba fi ci gën ci sëtam muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam diine jooju moo fi sax ba keroog ñu fiy jógee mooy saxal wéetal yàlla te mooy laa ilaha illallah mbokk yi wax baat bi ci làmmiñ yomb na de bu ñu xamoon dëggi baat bi wallaay du ñu mel ni ñu mel tey dañ koy wax rek mais xamuñu ko ñett xamoon de moo taxoon mënuñu woon a baalal Ibrahima dara mënuñu woon a baalal Muhammad dara di ko xeex guddeeg bëccëg parce que dañoo comprendre baat bi jombul ku dem ci borom Muhammad daañu law luy baat bi mooy ci gàttal mooy dara feesu sa bët ci looy bëgg mbaa looy ragal ku dul kenn yàlla subhanahu wa taala bu dul moom du dara loolu mooy laa ilaha illallah yàlla nañ ci sax wéetal yàlla bu seet la googu nag yonente di ko weccante mooy diinay dëgg mooy diina ju rafet ndax yàlla wax ne ana ku gën a rafet diine koo xamante ni bii saxal nga baat boobu te mooy wéetal yàlla te itam nag ñaare wéetalkat yàlla dëgg boo ko seetee jëfam day rafet boo xam dafay rafet mënatul defu ñaaw loolu moo tax ñu koy awante di koy donnante kenn par kenn ba su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon
kon nag képp ku taxaw taxawaayu safaanu Ibrahima bokkatoo ci diine ji waaye itam ku safaan noonte ak sa waa jamono dem fari ci diine Ibrahima yow rëcc nga mucc nga yàlla nañ ci bokk. barakallahu li wa lakum fil qur'ani azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa zikril hakim innahu ta'ala jawadun karim barun rahufun rahim. sant suñu boroom ci li ñu defal lépp di ko dimbali ko di ko jéggalu di ko ñaan mu musal suñu ayu bakken ndax bari na ku tàbbi ci ay bakkenam moo ko ci sóob bànneexu bakkenam. lu nit di def naan déew ma ci dugal daa fekk mu neex sa bakkan rek kon nañu musul ayu bakken yal na ci yàlla muccal. yéen mbokk yi xissa bii de tax mënuñu koo bàyyi mooy dañu gis ne école la ku fa dugg ba génn ba am diplôme yàlla mën na laa boole ca raw gaa yu baax ya yàlla na ci bokk te mooy ñu nga xam ne lu ñu dugg génn ca ndax lu ñu sumbi seen gëm yàlla ak wéetal ko ci bitti dañuy ànd ak moom même bu ñuy dee dañu koy deewaale. loolu nag dafa feeñ ne Ibrahima ba mu andee ooteem bu bees bii ñi ko comprendre xajootuñu ak moom bu ko rey xibaar ba tasaaroo ba àgg ci boroom réew ma dañ koo kalaame ñu xëy naka kaay uyu boroom réew mi buur Namrud kaay uyu boobu rek bu ci Ibrahima amuloon ngëm yàlla mën naa am day daw dem ndax xam na la koy xaar ndax dañ ko kalaame ne ko kii li muy wax dafa jóoyu ak li nga gëm. Ibrahima sawar loolu def uy ji ko utul ngànnaay utul ay supporter daa sawar def uy ji ko loolu mooy ku xam laa ilaha illallah doo ci dorogal ba dee ba àgg buur dafa ne kaay ñu débat. Ibrahima itam xam nga ne fit bu mu am bay nangoo débat ak buur parce que nan la ko yaayee ci kanamu mbooloo bi te buur yor ay soldat waaye Ibrahima li jëntiwul loolu loolu dëgg daga ne bismillah mu ne ko yow damaa dégg ñu ne dangaa wax ne dafa am beneen yàlla bu dul man mu ne ko waaw mu ne sa yàlla boobu moom lu muy def mu ne ko sama yàlla boobu mooy yàlla bi nga xam ne mooy rey mooy dekkal ku dund moo la dundal ku dee moo la rey mu ne ko loolu man ko daal ne soldat indi leen ma benn waaye ñu indi ko mën a rey leen indi leen ma ñaari gaañ ñu indi kenn ku mën a rey leen ñu rey mu daanu xool loolu li mu yombe yan yàlla mucc ci tooñ. keneen ki nag mu ne bàyyi leen ko sa boroom ngay rey di dundal man rey naa kii dundal naa kii. Ibrahima nekk fa naan kaan li ngay wax amul ak yooyu déedéet duggul ci yooyu moom xam na ne kii day caaxaan loolu moo gën a am solo te ku gëm yàlla da ngay xam ne kii day caaxaan mais ay caaxaanam du la perturbé mooy da ngay dem ci beneen étape bu gën a supérieur. Ibrahima ne ko waaw góor rey nga dundal nga daal di sawar ci ñu continuer mu ne ko man de yàlla bi ma gëm boo sama seetee mu jële jant bi fii yóbbu ko fii yow nag comme mën nga dara jël ko fii nga yóbbu ko fii buur daal di sëgg xalaat ba sonn mënul trouver benn solution pour itam rus na jàq na jaaxle na échec na yàlla may ndam Ibrahima ci seen kaw. en ba nekkoon ca kër ga ca mbedd ma ca penc ma togg na ba ca len ba ca buur ba léegi nag lu ci des moo tax corps à corps ak rey ak dóor argument ku dëgërul la war yéen bi sallallahu alayhi wasallam doon jàngal ne bu leen foog ne am doole mooy di dóore di daane nee na am doole mooy nga mën a téye sa bopp mën a maîtriser sa bopp moo tax Ibrahima la menace bi rëy moom tiitalu ko keroog waxoon nañ leen ne
buur baag waa dëkk ba yëpp seeni pexe mooy nu ñuy def ba faagaagal ko, mooy nu ñuy def ba rey ko. Ibrahima itam xam na loolu, xëy na daaj ñëw beneen yoon, taxul mu dellu ginnaaw, dafa continuer di leen défier. jéggal suñuy wayjur, jéggal suñu ay néew yépp. yal na yàlla boole ci ñi nga xam ne dañ koy topp, dañ koy ragal, dañuy wàkkeerlu ci moom. yal na yàlla boole ci jaama ñu mu gën a sopp, te mooy ñu gën a baax, ñuy mucc, ñuy taxe, yàlla nañ ci bokk. allahumma axfir warham mawtana wa mawta almuslimina amin ya rabbal alamin fi mashariki al ardi wa magharibiha al awwalina wal akhirin. اللهم اجعلنا ممن يطيعونك ويتقوك ويتوكلون عليك حتى نكون من عبادك الصالحين الناجين الفائزين برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. عباد الله، ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات.